xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diakhaté nekk politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkatiwaat na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci ministre de l'intérieur bii di Jean Baptiste Tine waaye tamit daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté ne kii di Jean Baptiste Tine di ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu jëlee woon akub ndogal daal di tere kii di Mansour Faye mu génn ci réewu Sénégal sans mu daal di koy jébal akub notification bi firndeel lu doon sabab mu daan amal li ni mel ne kookee di Jean Baptiste Tine ginnaaw ba mu daan amal li ni mel ci réewu Sénégal ne banditisme dëgg la doon amal ci réewu Sénégal ndax ne yoonu réewu Sénégal mayewut li ni mel te ne képp ki nga xam ne day jalgati yoon ne kooku akub bandi la waaye tamit ne waa parti bii di Pastef lu ñuy layalee lu sabab kookee di Mansour Faye joxuñ ko woon akub notification dañuy wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko dañ ko tëjoon këram lu tolloog 55 jours te si li ni mel jébbaluñ ko woon benn notification nee nag lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef dañuy jaawarle ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu daan bàyyeekoo Ziguinchor daa amaloon akub discours daal di wax que ne day dellu Dakar ngir daal di dem déloger kii di président Macky Sall nee nag ginnaaw ba mu amalee discours boobee waruñ ko woon sax daal di barricade këram waaye ne ginnaaw ba mu accès Dakar dañ ko waroon a jàpp directement daal di koy yóbbu ci kaso bi daal di ko fay tëj. donc ne kaaw premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko bañoon a jébal akub lettre de notification ak kaaw kii di Mansour Faye ginnaaw bañ ko bañee jébal akub lettre de notification ne kaa yooyee xaajuñ bay daal di tolloo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.